salaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre fii ci Askan Wi TV ñoo ngi leen di nuyu tey nag ñu ñëw fii ci kër Serigne Abdou Khadre Ndiaye Serigne Abdou Khadre Ndiaye képp kuy suivre Askan Wi TV ràññee nga ko fi bu baax a baax a baax mu am émission boo xamante si ne dañu ko amoon yéen a def ak moom fan yi weesu rek mën nañu ne ci semaine bi sun borom mi dara tawul am dogal boo xamante si ne dogaloon na ko dal mu wàcc ci kaw Serigne Abdou Khadre Ndiaye mi loola taxoon ñu fomboon émission bi waaye muy loo xamante ne dafa am solo lool te tembre nekk loo xam ne fi mu ne mën nañ ne mënatul xaar ndaxte jamono ji ku ci nekk moo ngi ciy teg bëtam muy xew-xew yooyu mu di ne jàngoro yi nga xamante si ne mënees naa wax ne jamono yi takarnaase na lool te kenn ku nekk yaakaar naa kër gu ne moo ko fa dugg na fa te kenn xamul lan la. Serigne Abdou Khadre kon dañu lay jox kàddu gi ginnaaw bi ñu la jaalewaatee di la laaj rek feebar yi nga xamante si ne moo ngi ci réew mi te comme ni ñu ko waxee muy loo xam si ne jaaxal na ñu bëri lan nga ñu ciy wax ak naka la ñu ko mën a fàggoo ak lu waral tawat ji daal jékki-jékki rek wàcc ci réew mi nii. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëñ maam Thierno ñoo ngi lay delloo siyaar day nuyu mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ak mbokk yi nekk ci bitim réew yëpp rek di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. sëñ maam Thierno ñu ngi wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kum noonu ko waxee xew-xew boobu nga xam ne dal na sunu kaw di soxna su baax soxna maam Jaara mi nga xam ne suñu borom moo ñu ko dénkoon boole woon ñu sëy yàlla dogal mu wàcc liggéey ci talaata bi jàll tombeek sax nag bis bi nga xam ne si lañ waroon a amal émission mu tombe ak bis bi nga xam ne si lañ waroon a amal émission metti lool nag waaye ñuy delloo lépp ci loxol sunu borom moom mi nga xam ne ma waxoon ne alif lam mim ahasiba nas ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yaftanun wala xad fatanna allazina min qablihim fala yaxlamanna allahu allazina sadaqu wala yaxlamanna alkaasibin nga xam ne dafa waxoon ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a wax ne da ngeen a gëm ba jàpp leen ne dama leen di bàyyi noonu rek ci tudd gi ngeen tudd seeni làmmiñ wax ne da ngeen a gëm ba jàpp leen ne dama leen di bàyyi noonu rek déedéet faaw dinaa leen teg ay natt yoo xam ne natt yi diis lay doon natt yooyu nag li ma jublu ci teg leen ko rek mooy pour xam ba xam li ngeen di wax ne da ngeen a gëm ndax dëgg la ci yéen wala déet bu ko defee lii nag dañ koy boole ci natt yooyu diis na lool ñu ngi koy ñaanal sunu borom dolli ko yërmande dolli ko njéggal soxna su baax la ñu ngi koy jaal mbooleem suñu am di jàmm yépp ndax yàlla boole nañu ak ay nit maam Thierno yu dul jeex yoo xam ne fu ñu déggee ñun Abdou Khadre Ndiaye dafa xuri ko sax ñu am lu leen métti sàkkaa nag soxna su bokk ci ñun suñu borom mi ko fi indi woon daat koy jëlaat ñu sant ci yàlla nag ci sant goo xam ne am na fu muy tàmbali waaye amut fu muy yem ndax mooy borom lépp bu ko neexoon man mii di wax lii may wax sax du àgg kon loolu moom sant nañ ci bu baax waaye sëñ maam Thierno bi màggal gi jàllee bi ñu màggalee ba ci suba gi la sunu borom am loo xam ne wanoon nañu ko muy lu wér du lu leer ndax duñu bëgg di wax ci waxi falaa yoo xam ne duñu ko teg fenn ndax soxna maam Jaara mii fi bàyyi ko tey fii mu tëdd dama koy bàyyi xel bu baax a baax ba tax na lépp lu may génn sama làmmiñ wi dinaa fexe ba dinaa bàyyi xel ñetti guddi bàmmeel bokkuma ci it ñi nga xam ne dañuy ay doon ay tëb wax waaye lu may wax duma ko sukkandikoo ci seet yu ñàkk fayda yooyu waaye dafay doon loo xam ne suñu borom moo ñu koy wayn yàq zatan ñu daat koy nettali ba tax na bi ñu màggalee ba ci suba gi yow mii sëñ maam Thierno woo naa la téléphone ne la faaw ñu amal émission boo xam ne nag laajun ñu koy wàcc sax nag waaye comme jamono xam ne te dañuy door a génn màggal gi nañ ko def talaata talaata la xew-xew ba am waaye émission bi nag bokk na ci li ko waraloon dama ne leen ponk bi ñuy njëkk a waxtaane mooy keroog bi ñu màggalee màggal gii ñu génn ba ci suba gi soyaati ni maa leen gis ñuy dugg ci dëkk bi doonu gétt wallahi alazim saytaane yi nga xam ne suñu borom moo leen bind wàcce leen ci àdduna yenn yi mu jaxase leen ak doomu aadama yenn yi mu bàyyi leen ci àll bi yi newoon ci dëkk bi moom ñu ngi fi waaye yi newoon ci àll bi laa ne
man Abdou Khadir maa leen gis ñu doonu gétt di dugg ci biir dëkk bi wallaahi. ci ginnaaw loolu gis nañ ci bàmmeeli ndaw yu bëree bëri ay xale 30 ans jëm suuf dana dee ba jaaxal doomu aadama yi wallaahi. maam Thierno nag mbirum yàlla li yàlla wane ci gént bokkut ak li nga xam ne sëriñ bi ci boppam moo dem di seet bàyyi pexeem wan ko wala ay jinne yoo xam ne ñoo doomu aadama yi rek a yam wala doomu aadama yi gën leen. li may wax nag lëkkaloo maag benn jinne mu may wax amuma ko sax te ji wutuma leen it yittewuma leen waaye yàlla sunu borom si borom laa wax ne moo ma wan ma may nettali nii. waaye soyaatine maa leen gis ñu doon gétt di dugg ci biir dëkk bi ginnaaw loolu maa gis ñu fàdd ndaw yu bëree bëri moo tax da nga gis dee yoo xam ne ci 30 ans jëm suuf lay doon te dee yu yomb lay doon lii ko dugg mu faatu yu sew yoo xam ne mbindee fi sunu borom yu sew yoo xam ne danga naan nan la mën a duggee nit mu faatu. beneen ba ca des gis naa leen danañu jaar ci ay tànk muy problème mu tànk dana rey ñu bëri ñoo xam ne ci tànk lay jaar wala ñu naan diwlee ko sarax wala xeet yooyu waaw xeet yooyu nga dee ci deegu gaaw yii gis nañ ko ci. bu ko defee nag maam Thierno yenn ci sëriñ yi nga xam ne dañuy dóor dañuy faral di def bu at mi duggee ñaan lii mooy saraxu at mi lii may nettali nag amut saraxu at waaye kenn ku si ne da ngay dem xooli sab sëriñ laajut sax ngay ñëw ci man bu la neexee demal nga xool kala doy rek. bu dee dangaa doon ndox sarawaxaan yu dafa doon ndox wala mu doon ngelaw wala mu doon leneen kenn ku si ne am na sarax bu war ci yow pour fanqal la loolu. bu ko defee boo ko jaaree ci ka xam dara nag mu wax la ban sarax moo lay fanqal loolu moom ba luy tax soyaatiin yi da nga ci mucc wala boog nga dem wuti gàllaaj ci boppam nañu ko wuti. ndaw ñi dañoo dëgmal alal waaye fi mu ne nii at mii ñu nekk nii waxuma atum tubaab nag bu wolof bii ñu nekk at mu mat a def traitation la nañu wuti gàllaaj ci suñ bopp lu ko mooy déegi dana yaatu lool te ci 30 ans jëm suuf lay doon. maa ko fi waxoon nag jamono dana doxaat tuuti da nga wax ne la nga waxoon ndax fi mu ne dama koo tàmbale dégg xam nga yow keroog bi ñu màggale ba suba gi laa la ko wax waaye damaa tàmbale di gis sax moo tax man la émission bi kat fii ma toll moom xat naa lool ndax tal naa leneen lu dul def ko waaye nag bëgg a dimbale doomu aadama yi moo tax mënut a xaar man la loolu moom faaw nga ñëw ñu wax leen ñu jël seeni matuwaay ba mat sëkk. waaye nañuy bàyyi xel na soyaati ni ñu ngi ci biir dëkk bi rawatina nag réseau de Diourbel yéen it am ngeen ci cër bu yaatu sax waaye ñoo ngi koy bàyyiloo xel ñëpp na soyaati ni ñu ngi ci biir dëkk bi. bu ko defee dem leen ngeen wuti gàllaaj ci seen bopp wàllu wut alal mi ngeen taxaw ci ba ci kanam wala bokk ngeen wut gàllaaj ba noppi door a wax waxi lu leen may alal. beneen bi ci topp mooy sëñ maam Thierno nga xam ne bëgg naa ko jàllale it mooy bala maa jàll ci loolu sax soyaatiin yi li tax mu jara bàyyi xel te jara wut gàllaaj soyaatiin sëñ maam Thierno am na fu muy àgg ci yow benn sëriñ du ci jël responsabilité waaw am na foo xam ne buñ ci àggee ci yow sëriñ boo dem da ciy daw responsabilité waaye du ko ci jël. moo tax nag ngeen war cee teel a bàyyi xel ndax am na fu muy toll ak boo ko bëggee teggi sa bakkan wala sa bakkanu doom da ko dun ñeme sax nag da ci jéem a man dara sax ndax am na fu muy toll daal dañ lay bàyyee noonu rek xaar yàlla. moo tax wàllu soyaatiin moom lu mat a def traitation la ci ba muy teel boo ko defee loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yépp. am na ndomba goo xam ne waroon nañ ko waxtaanee laaju ñu ci guddal ndax tey tal nañ leneen lu dul loolu waaye ndombak tul la woon dama ne woon suñu egsee fii dañu koy liggéey essai ci biir émission bi ñëppay gis ñu wut paaka ba gën a ñëw essai ba mu dagg ñu xool waaye loolu nag tul lañ ci waaye leneen ak leneen a ngi ci taluma cee yaatal nag ndax tey émission bi dañ ko waajut loolu dong lañ leen bëggoon a baaxee moo tax moo ñu dajale fii waaye kon daal loolu rek laa ne woon naa ko jàllale ñoo ngi jéggalu wala mbokk yëpp maam Thierno nga fexe mu tas ba ñëpp jot ci ndax loolu seen intérêt la man du sama intérêt ndax man